asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi sant borom bi ñu may fan wuñ fekkee weeru mag wi ñu ne di ñaan yàlla mu may ñu kàttan wuñ ko xàggalee bi idnillah ñu ngi jéggalu it ci liñ gëj a def waxtaan yi ndax man mii jiite Youssouf bi ma newoon ci ay xat-xat fa tabaarakallaahu tey nag ñu ngi toog ak kilifa goo xam ne yàgg ngeen a dégg ma tudd ko fi sama kal la daan naa ko tooñ lu bari waaye moo ñu féetee mag te boroom xam-xam la bu ñëwee pour jël programme ci Youssouf bi duñ mën a def dara lu dul dalal ko bari na nag yu ñaaw yu ma fi wax ci moom yoo xam ne ñemewuma ko nga tey jii ndax mag mu dof la dafa naqari deret keroog bi ma téléphoné ni dana ñëw waxtaanoon naa ci ak sëñ Moutafa mu rafetlu ko lool moom it toit fakkal la kon sëñ taaxuraan li nga sëñ Jalax man duma sa morom keroog ba nga fi indi sëñ Moutafa wax ju rafet nga fa wax te nag yàq nga ko waaye bettu ma naqari deret gi nga tudd bu nexee ci man kon yow rawoo ndax sa maam xëliw mi kenn demut ba ko moo ñu bokk xuuf yar ñu booba sëñ Cheikh ak Moutafa mii juddooguñ wax ji mënoon naa rafet bañu ma ko ma kale waaye jotaay yu mel nii boo ci dalalee nit nga kaa war a def ci njekk def yëfi kilifa fii bu ma fi ñëwee di wax yéen gune yee ma tax a jóg ma bugg nag ngeen xam ne ñëw naa ku yebu defar sa toogaay du ma fi jël daray ndey nonsense sëñ Jalax mii mag mu ñàkk fayda la léegi fa commencé nooyal waxatul leen dëgg waaye loolu nag jeex na fi tey tàmbali nañ koor gi ci jàmm nag alhamdulillah julli di ko fekkee woon daaw nexuñ fi ren yal na suuf sedd seen kaw mbokk yi jubluwaayu weeru koor du ñàkk a lekk ak naan kese gannaaw say farata weer wi sopp nañ ci jàng alxuraan lu bari sopp nañ ci sàkku njëgal ak delloo njukkal borom bi sopp nañ ci nga sori bépp xeetu fo wala lu xamul njëriñ toit fakkal la lépp loo mën a def ci ibaada pour am ci yool nga góorgóorlu ci bi ci jiitu nag muy jàng alxuraan man xam naa ne yéen ndongo yi mënu leen a jàng alxuraan tafsir wi ma daan def yéen a tax ma ba ko ren tafsiruma sëñ Moutafa ma leen laa ko jox xëy na moom am na xoli firil alxuraan ay dof feebaru HIV yi sax jàngal ndongo moo ko gën a metti yow xamoo dara doo déglu kii tafsir toog di firi xara fu mu ekkiti nga dog ko li laaj yu yànk fayda yaa imaam xam naa ne li bokkut ci firi alxuraan bi sax waaye comme su fekkee yaa ngi óor yaa ngi ñaxa afta ñaxa bi mu wow mu dugaat sa biir yaram bi loolu sa óor wi yaaxu na wala dangaa continuer lu tax ndongo yi gàtt xel yenn yi nga gis ku toog juutal alxuraan tii ko ne mel ni ko xam li muy def imaam fii moom dafa mel ni sanga bi gars yi maa kay sonaloon nañ ko torop imaam ne ndeysaan ban aaya la mu ne waaw teg foog naan ci saari màkka yi boo demee tafsir xamul lu bari dangay tuub diglu ñaareel bi muy sàkku njéggal ak delloo njukkal njéggal nag liñ ci tàmmu mooy bari li ngay wax astaghfirullah waaye loolu daanaka wax leen ko amul njëriñ ndax masuma gis nongowu mën a wax astaghfirullah keroog rek am na ku ci ñëw suma kër ñuy waxtaan mu ne ma imaam koor gi de maa ngi ci góorgóorlu de bët bu set saxoo naa di def lu toll ci 3000 astaghfirullah ma ne ko luy lool mu ne ma non comme lii defee ñaan yàlla astaghfirullah ba 3000 times ma ne ko yée kaay na ma xamal la leen mu xullee ba tamit ne ma ma ne ko gi nga sa bàkkaar yi fa mu newoon ma nga fa ba tey astaghfirullah masta randal bàkkaaru kenn baati yàlla danga koy wax mu set diine duñ ko nokkoos delloo njukkal nag mooy lu mel ni alhamdulillah sant ko ci lim la jot a baaxee ba pare ñaan ko mu dollil la yéen na ñaani dof ngeen di def di wax ak yàlla mel ni sa dëkkandoor la yàlla laas weeri koor ñaan yu ma la ñaanoon capanaa yëpp soo kon loolu dafa mii ne déggoon nga ma so léegi tamit di su weeri koor tamit di siim tëng rek comme di siim ñaan yu noonu loolu rek laa niiraat yow yaa ma gën a xam amin yow mel ni kuy wax ak sa morom xam nga ma lii a tax man naw faana yi yàlla boo koy ñaan dangay toroxlu boo fekkee aw faana wuy ñaan yàlla dafay jébbalu joxe boppam ba mu jeex takk yàlla yow mi sàkk asamaan ak suuf bind malaaka ak jinne yow borom daali xiwali koo tànkul jox ko yorul man Baye Ngagne Soxna sa jaam bi gën a yées si jaam yi maa ngi toroxlu di la ñaan sama séet bi xëdi jóob 4 meetaru borode yooyu mu laajoon ma tax mu may xaaye boppam fan yi yan nag ma ko baaxee buur bu tedd bi rabbul izzati wal jalaal
ba pare dañuy tourner nag noonu la ñuy ñaan yàlla boo buggee mu faale danga koy jox sa bopp. beneen bu ci topp muy fox ak lu amul njëriñ. weeri koor du fajar ba timis rek. bés bi yëpp ci weer wi la bokk. yéen a miin ngeen bu ngeen dogoo ba pare rek nekk ci lu leen neex. ilimaan moom ne sa koñ alaaji baay kenn waxu ko dëgg. buñ naafila ba pare ci xëttam bi lay taxaw di fecc. biig rek laa ko fa romb mu nga def yaramu nii di tëb. loolu moom ñëpp koo xamee léegi. am na bés ma nii laa fekk muy def. man maa fay lim dee tey ko loolu jullit war na ko def ci koor. moo ko tey mu tëfa mi toog moom it football ay na toom fan yii mu ngi naan April 10 Man City Real Man City xaw ma kuy Man City waaye bu ko Real ñuusee danaa ci kontaan. leneen li ngeen war a wàññi na mooy lekk am na yéen ñoo xam ne comme dëmm nas rek ngeen man xoor ban dogu jot nga ne da ngeen ndéewa xañ reer yëpp ci benn toogaay. loolu boo ci paree nan ngay jàmmoo yàlla. am na ku ko def ñuy naafi la mu rukku balaa ñëw siggi lim nas yëpp mu jóor ko ci suuf. gars yi wër ko di seen dafa tawat mu ŋaawee dabaa mi nan hi tey moom dama óobalut ci ndogu bi. ma ne leen fa ko mooy dog rek sëgg si di ngër-ngëri mel ni fas. yan nañu yàlla def nit yàlla musal ñu ci xeli mbaam ak ndof ko defee ñooy male kàddu yi foofu. waaw kon boo taaxuraan na ngoog yan nañu yàlla boole defal jàmm. Gàmbi seen ceeb lu ko yàq rek mooy ñeex yu salte yi ngeen ciy def jëmb Dakar ak vinaigre boole ci winto juice ak lu ne lu cloñ sax man gis naa femme bu ko ci def. buñ paree xuuf ko di kéem naan ma defal ma de bul ma defal dara. yéen seen ceeb ku xamul ceeb rek a ko mën a lekk ba pare dem ngeen ba gëm ne weeru koor moom bët bu set benn cin ngeen war a togg. xam nga benn cin moom liñ si mun a lekk doo ko mun a lekk in any other dish. ku la ko wax man maa fekk ganaar boo ma ko tegalee ndugg mën naa cee lekk lu may rey. benn cin mën a tuta neex ndax may leen ko fu mu noppaloo dee leen koy jëlale di togg soos fan yi yoxos xam na bu yoxos seeree nga jënd jën yu xem togg ko soos bu baax lekk ko xam lu leneen lu dul ceeb di saf lu mu bari ñetti fan ci wig bi doy na. boo defee ceebu yàpp bu xonq tey gannaaw suba nga def ceebu jën bu weex def sa suul roof jën yi ba mu fees. buñ ne roof nag xobu xesewaan yu bon yi ngeen di jël di ko sëf ci jën yi taxul ñuy wax li ëpp ci jën mënu leen a roof fay mel ni xobu kaas ya ngeen ciy def. doo mën a ngal li jën wi rek këpp ci pooba ne roof nga. tey nag ma bëggoon a waxtaanee gémmiñ gu xasaw dégg ngeen ma de gémmiñ gu xasaw laa wax. yàlla bi mu leen di sant oor fa ci boole teggin waxul la nga fadoxal sa gémmiñ gi ba ko mu mel ni mbaxal wu fanaan ba rate. am na ñoo xam ne toog ak ñoom di waxtaan weeru koor togg soom bi day sax di ko sëlmoo sax a ko tane. xëdd lii a tax mu doon sunna ci weeri koor boo jógee lekk tuuti toppatoo sa gémmiñ gi nit ñi la wër mën a xam jàmm ci bés bi. waaye reer rek ba noonu dem tëddi boo xewoo xubbe sa mbalka gi di wax bëgg a yóbbu nit ñi yomal xeyam. man nag nangoowu ma ci jege sa gémmiñu mbalit di ma gaas danaa la wax sa bopp. ceebu jën tabaarfakal la àdduna bam daj kët yaasee ja rek nga ko mën a lekkee doo ci gis sëkk loolu na mu man maa ko wax. waaw ku ci xulu saw ceeb man nga maa yekkal ma seet. xëy na am na keneen ku man te yëguma ko. xàmme gi ma xàmme ak fi ma jaar ak ceeb benn cin yu rate yi ngeen ni def duma ko mën a tëkkalee ceebu yaasee ja dëgg neexut. yéen ceebu internet ngeen xam togg jël netaal dugal status naan ganaar gi man ko roof ba mu yuuxu gars yi bind di fen naan jànq bi jaar na yoon laf cat waaye mu naan borom bi xeeb dooli borom bi duñu dollil dara ceeb bu bon borom bi duñu ko jox ñaari yoon. nit ñi buñ ko mosee neexu duñ ko lekk benn ci ndu pour ñëpp boo ko mënu rek toggal leneen. démb sama tafsiri alquran bi noonu la ma fa benn taalibe def ñu ne ci firi mi ba mu yàgg mu xam laajte suratul waaqia jàng ba àgg si inna hadha la huwa haqqul yaqin bi mu xàggee si huwa gi ba hubbi kàmbam ngi ne ca la ma not moom daal fa mel ni baasewu fodox nga jëre këpp ko suma kanam gi ma jëlee ci miir bugg a wëccu noonu la firime yàqoo gannaaw gi li ma tafsir kenn xamoon lan la cër wi ma jox alquran yàlla wi ak lim doon taalibe a tax waaye mënoon naa ko cee def musiba. mbokk yi ci weeri koor lañ ne bu ma ci gisee dara lu ñagas sañ naa koo wax ndax diine la. yéen ñi togg ndogu laa bëgg a waxaat koor fa am ay teggin miin ngeen bët bu set lu ngeen togg dugal ko téetus macha allah Ramadan day 70 chicken and chips lan moo ciy suñ yoon boo toggee ganaar doo ko dëppal seen waa kër
juróomi waxtu nit ñaa ngi sonn dog jotagul ngay dugal ay netaal naan ay chips ak day boo teelee pare ndogu doo dem jàngi alxuraan wala nga seet noo def. internet bi ci boppam man bu ma ko mënoon a tëj ba koor gi jeex danaa ko def. yambar wu tàngal café sa photo ko dugal ci I like my coffee black Ramadan day 3000 ku la ko laaj du ngeen ñu may jàmm. te léegi WhatsApp status yi bi ci voice mënee dem ba léegi nit ñi mënatuñoo nokki ndongo yi sax léegi fa ñuy record di ci dugal ñàkk xorom ba dof du ngeen fa wax dara ci fayda waxi ñorade rek. ba pare lan moo tax bu ngeen di record di nokki mel ni mbaam man xaw ma suñu réew mi fu ñu jëm léegi pour nga dox ba dajee nit ku ñor sax problème la. koo ci defee ne mooy waaja boo duggee ci net bi gis yi muy dugal ngay yéemu ci yàlla sax. man suma ooree dama leen mar seen boo marul looy def. yéen a ngi wér. booy def yëfi dof ba Ramadan jot nga rus weer wi jéem a nite tuuti. weer wi weeru alxuraan la seen tiitus yi di leen ciy dugal yu am solo lu ci nit jàngee rek tiyaabo la. ndogu yu soof yi ngeen di netaal di ko ci dugal dara baaxu ci yéen femme yu bari mënu leen a togg. démb am na jeeg gu tiitus ganaar gu xëm bind ci naan hashtag overcooked ba pare nag teg ci voice message naan hi better luck tomorrow. waa këtam de saaf na leen rey. boo mënul togg suturaal sa bopp. lenn laa xam ne xel nangu na ko nga am sa bëy def ko soosu yàpp bu baax yekk ko ñëw ne ma sa njàllax yow nag yaay suñ sëriñ si Yuusuf bi tey nag fa tabaarakallaahu maa defoon lii indi ko pour jaajëfee la. ndax say waxtaan ñu ngi ciy gis njëriñ bu ma ko lekkee mu neex ma ñaanal la mën nga cee doxee tedd ba faw moo gën tiitus yi ñàkk fayda yi ngeen di def. yan nañu yàlla def nit jéeg wu mënu togg yan nañ la takkal wujju yéen ñi xamul xorom yan nañ leen yàlla may xorom.